Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube DKR 221 et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche pour recevoir les notifications. li ñu fi wax nag yaakaar naa ne jafewul yomb na ñu commencé ko ci ñaari mbir yi nga xamante ne mooy Modou Lo ak Ama Baldé Modou Lo ñu ko may juróomi nit yi muy àndal ci biir làmb ji ak fukki kat tëggkatu sabar muy fukk ak juróom ak moom muy fukk ak juróom benn Ama Baldé ñu ko may fukki sabarkat yi koy tëggal ak juróom ñoo xamante ne ñooy ànd ak moom kii di Ama Baldé tamit force de l'ordre yi nañ dem ba këram fa lañ koy jëlee indi ko ba ci stade bi encadré ko pour bañ embouteillage bañ affaire yi débordé Modou Lo même chose dañ koy jëli fu mu nekk ci Parcelles Assainies police bi encadré ko ba ci biir stade bi kon boog loolu c'est pour rek vraiment bañ am jaxasoo bañ am échauffourée bañ am ay détails parce que làmb ji fi mu ne dañ ko war a assainir war ko defar te nag événement bu toll nii loolu la laaj surtout matukaay yu mat sëkk Baye Mandione tamit loolu lay am dañ koy jëli caaro yi moom mu war a bëre moom bis bi bu ñu fàttali ne Baye Mandione xoyantaan ñoom moom bis bi ñoom Modou Lo dañ cee wàll si rek pour yokk ci xorom Baye Mandione dañ koy jëlee ci këram caaro yi ak police service d'ordre yi indi ko ba ci stade bi xoyantaan mi dëkk Gambie nag dañ ko beral cër spécial c'est normal parce que loolu dañuy dugg ci niveau international Gambie ak Sénégal c'est vrai benn la ñu waaye nag ñaari pays la ñu limitrophe xoyantaan dafay am ay bus yu bari yu mu war a jóge Gambie pour ñëw fii bu ñu ñëwee dañ leen di installer permettre leen ñu mën a añ ñu mën a noppalu ñu encadrer leen bi ci biir stade bi seen kaar yi ci biir stade bi la nar a dugg ak seen i supporters yi ñu installer leen ci benn tribune jox leen sécurité maximum parce que bëgguñu kenn xoosu fa kenn bu ñu daanee kenn du ci xoosu bu ñu ñàkkee daan tamit kenn du ci xoosu loolu rek Baye Mandione sax moo gën a sawar ci loolu ndax Baye Mandione mooy dalal ki nga xamante ne moom mooy xoyantaan kon boog loolu lañ fi tënk daal vraiment c'est yëpp na dañ ko millimétré mbër bu ki nekk jox nañ la heure bi ngay ñëw heure bi nga war a def sa prestation heure bi nga war a tuus heure bi nga war a bàkku. dina am alamaan wala. waaw si CNG boo xasee signé avenant moom mooy dafa am ay charte yu ñu la bindal charte yooyu doo ko jàll bu ñu nee Modou Lo indi juróomi ànd la juróomi nit Modou Lo indi fukki nit la ko ci fekk moo koy xam Ama Baldé ne bu ñu ko ne indi fukki tëggkat mu indi fukki tëggkat ak juróom non seulement fukki tëggkat ak juróom yi duñu dugg fu koy dugg ba pare moo xam lu ko ci topp dafa mel ni ku am combat tey jii ñoom Modou Lo seen combat daa commencé dimanche samedi bi jour 24 décembre maanaam charte yi ñuy bëree moom lañu indiwaat fii yëpp tënk nañu ko ci këyit ba mu leen nañ devant le promoteur Luc Nicolaï devant ay ñi ànd ak moom ak képp ku nekk sécurité ak CNG de lutte tout est mis au propre même mbër yi nga xamante ne ñoo war a bëri sax ak Ama Baldé ak Modou Lo yëpp ku ci nekk jox nañ la place bi nga war a toog maanaam pour les supporters yi nga xam ne ñooy supporter Baye Mandione yooyu supporters ñoom ñoo ay supporters Ama Baldé ñoo bokk tribune bi ñuy toog supporters Baye Mandione ak supporters Ama Baldé ñoo bokk même tribune bi ñuy toog supporters xoyantaan ak supporters Modou Lo ñoo bokk tribune bi ñuy toog kon bokk ci nekk dañuy jox droite kii ñu jox la gauche Ama Baldé dafay nekk à droite Modou Lo nekk à gauche xoyantaan dafay nekk à droite Modou Lo nekk Baye Mandione nekk à gauche noonu lañu ko tasaaree ba nga xamante ne du am jaxasoo supporters duñu bokk fi ñu toog mbër yi aussi duñu bokk fi ñu toog mu jaar ci yoon gis ngeen nag exemple baa ngi nii Tapha Tine Boy Niang laa dafa fees dell gisoo fa benn dégât kenn tëjul 16 kenn damul banc mbër yi jàppantewuñu daje nañu bëri nañu kii daan kii daanu bu subaa lamb amaat. ci violence bi lan ngay wax xale yi surtout que nag bii pass dañoo am gan boo xam ne Gambie lay jóge. exactement moo tax suñu mbokk Gambie yooyu sax moo tax ñu war a gën a bañ a gàcceel suñu bopp ndax nit fekk si sa dëkk nga war ko teral da nga ko war a teral normalement sax bu yoon doon yoon Baye Mandione moo war a dalal waa Gambie yëpp ca caaro gi mu dëkk togg leen añ fecc leen gumbe ànd ak ñoom bëre ak ñoom loolu moo jaar woon démb waaye tey nag xale yi dañoo wuute waaye war nañu comprendre à partir de diggante Boy Niang fii ak ki nga xamante ne mooy Tapha Tine bu ngeen xoolee ñaari fan si club yi dañoo échanger fañon weccoo ay mayo loolu sax tax na li gën a tax gaa yi dal doom njaboot gi nag suñu njaboot lañu ñooy seen baay ñooy seen maam ñooy seen ay nijaay ñu ngi leen di digal nag pour ñu def bu ñu defee mooy li gën bu ñu deful tamit day gàll góose rek waaye dañ ciy topp di wax rek. dinaa la laajaale tuuti tamit ci combat bi nga xam ne Papa Sow moom la amoon Siteu. yi foo leen si toll jamono ji. bon combat bi moom gis nga ne jàll na. et surtout côté CNG dox na mbëri seen reliquat et teg na ay daan aussi Papa Sow teg ay daan ki nga xamante ne moom mooy Siteu tegaale ko géwélam
li fi amoon ci incident daal gars yi atte nañ ko ni ñu ko war a attee ku ñëw ñu teg la sa daan waaye nag comme que Sénégal lañ ne ki ñu daan tamit jéggal mën naa am ndax ci CNG nekkul pour dóoraate CNG dafay jéggale di jëllale bu ñu la suspendre yow am nga beneen moyen boo war a jaar suspendre nañ ma 15 ans bindal sa correspondance jéggalu wax ne yow nañ la wàññil nañ la nangam ñoom tamit ay Sénégalais lañ te ñoom lu baax lañ bëgg bi ñu bëggee lu baax nag noonu lañ koy defee comme que lu baax lañ bëgg yow mi nga xamante ne mbër nga suspendre nañ la bindal lettre ñaan jéggalu ñu jéggal la defar moo tax a jóg CNG yàq tax a jóg sanction tax a koo jóg jël xaalis mbër tax a koo jóg foog gars yi comprendre loolu nag dafay tax mbër yi mën a comprendre ne ñoom dañoo war a defaruwaat bu ñu nee indi fukki nit nga indi fukki nit indi juróomi kat charte yi nga bind signé ko nga respecté ko boo ko respecté kenn doo am benn daan. day dem fan yoon waaw xam nga loolu moom digganteem la moom Papa Sow ak waa ji loolu ñoom ñaar la mu ngi mel ne maa yooyu ngi daje ci mbedd rek ma xaañ la nga porté ma plainte noonu la demee yoon yóbbul si te yoon yóbbul école si te yoon mais ki ko xaañ directement seen diggante ñoom ñaar kooku la dem porté plainte xaw ma nag fu mu toll boobu ba léegi nag. oui oui. analyse bi moom mooy bon dëggal mooy bàyyi Boy Niang dama bëgg wax rek ne diggante baay ak doom nit xaju ci Sénégal nañu bàyyi bu problème amee ñu war ci wax jàmm di ko gën a taw yi dëggal mooy bàyyi Boy Niang lu mu wax Boy Niang loolu la wax def fu may sikkee Boy Niang kay mooy dëggal wax ko lu mu deful mais lu mu wax daf ko war def te gis naa ne ñoom ñaar am nañ complicité Boy Niang ko bëgg bàyyam boobu la dëggal tamit Boy Niang mooy bakkanam ndax mooy léppam ñi ci toppaat di wax nag dégg naa ñu bari di intervenir ay mbër yu bari di intervenir di dal ci kaw dëggal ku ci dal ci kaw dëggal yaa ngi tooñ dëggal ndax ku ci kaw dal ci kaw dëggal daloo sa kaw bàyyi dëggal du sa bàyyi Boy Niang la Boy Niang dalul ci moom kon bu leen dal ci moom bàyyi leen ko doomam mu wax lu mu bëgg c'est vrai sa doom boo amee moom problème mën nga ko régler sa diggante ak moom ci biir famille bi loolu la ñëpp di def waaye nag nit ku nekk sa tempérament mooy bëri na doom ji am defet façon bu mu ko amee neexu ko toog na këram réfléchir journaliste yi fekk ko fa laaj ko mu wax journaliste yi tamit yéen tamit bu ngeen fekkatee mag mu toog xolam tàng bu leen ko pikiir ndax ka ko doon laaj daf ko sañaxal pikiir ko fukki yoon ak juróom-ñaar di ko laaj di ko gën a enfoncé muy gën a déchaîné wu parce que boobu mer na te mer mooy noonu borom mais daal dama bëgg ngeen xam ne diggante Boy Niang ak baayam amuñu problème Boy Niang baayam lay noyyee baay bi moom lay noyyee nañ ci wax lu baax wax ci lu rafet damay conseiller Boy Niang sax ne ko képp ku naa a yàq sa diggante ak sa baay ne ko ca àll ba nga ànd ak sa baay dong dem ca làmb ji bëri ji moo gën nga ànd ak Sénégal yëpp dem bëri ji man Moustapha Gueye wax loolu Boy Niang ànd ak papaam dong papa ji toog ci cumbukaay bi moom mu ànd moom cundung dem bëri ji ci la chance mu ànd ak àdduna yëpp dem am problème maa wax loolu. lamb ji sàjjeeti na Serigne Fallou Luc Nicolaï dikkati na ki nga xam ni def na ci lamb loo xam ni kenn defugu ko l'innovateur de la lutte sénégalaise mooy amal combat bu mag ce 25 décembre ci arène nationale Serigne Fallou Luc Nicolaï ne tànk maa ngi ci lamb ji léppay leer combat ba amoon ay lëndëm ca gam jam production moo ko teggoon yëkkati combat boobu tekk ci loxo magam di Serigne Fallou Luc Nicolaï indil nañu ko fii ci arène nationale ce 25 décembre diggante Baye Mandione ak Xuyantaan mi nga xam ne mooy roi des arènes ca gam combat boobu faw mu leer fii lañ koy bëree ce 25 décembre ci arène nationale Serigne Fallou Luc Nicolaï ni pareeguma dinaa ci toftal 10 combats te combat yëpp ay combat jànq lay doon dama cay toftal nag li ñëpp doon xaar mu di combat de l'année waaye face to face de l'année diggante Modou Lo roi des arènes ak Ama Baldé keroog la ñuy jàkkaarloo Modou Lo xastek Ama Baldé xastek Ama Baldé ni ko Pikine dañoo nambu roi des arènes te man mii maay dugg parcelle jëli ko Modou Lo ni ko sama couronne gi sama bakkat bii laa ciy teg ndaw face to face bu neex diggante Modou Lo ak Ama Baldé ce samedi 25 décembre ci arène nationale ànd ci ak l'innovateur de la lutte sénégalaise mu di Serigne Fallou Luc Nicolaï cey sama waa ji fu lamb naqaree rek yaa ko tëggul kon yéen ñi dund lamb tey dundal lamb rendez-vous bi ce 25 décembre ci arène nationale diggante Baye Mandione ak Xuyantaan bu Gambie face to face diggante Ama Baldé ak Modou Lo man Cheikh Sarr maa nga ca biir ndaw lu nar a taaj. Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube DKR 221 et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche pour recevoir les notifications.